Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. kan vidéo yu doon jooy doon jooy waaw mais xolam moo rafet mu dem tiim kaaba gi di jooyal yaayam mais loolu yoonu kenn newu ci mais ñoo xam nit ki lu mu yëg lay def nit ki lu mu sentir lay def moom moo dem ba foofu yëg-yëg la am yaayam xelam dem ci yaayam mu jooy filmer ko mais moom war nañ ko filmer mu tas chaque jour nga gis fi ku ñu filmer mu wax ci leneen chaque jour nga gis fi Wally yàgg nañ ko filmer ci lu ne mais moom bu demee Kaaba ga ban Wally ban sa yàgg na dem Makka da nga ko mës a gis mu def loolu yàgg na dem Makka waaye léegi bu ko defee nii tombé la rek dafa tombé mu génn mais c'est normal lii du dara mais moo tey loolu yoonu kenn new ci loolu kenn yéen new ci aji nit ñi nañ lijjanti seen bopp lijjanti seen bopp nit da ngay lijjanti sa bopp xool noo avancé toppatoo sa bopp moo tey dem ba Màkka jooy na jooy moo xam moo tey man mi su ma demoon Màkka waxuma la jooy waaye daanu xam lay def na jooy moo tey loolu yoonu kenn newu ci jël ay jooyu jàmbur filmé ko di ko wax lu ñaaw pour lan moo tey na jooy ba doyal moo tey Màkka la tiim ku mu sañoon tey dem Màkka man su ma sañoon dem Màkka dugg ci Kaaba gi jooy wala ma bërëgu foofu ñi mënta njoowaanu rek ay xay ñiy njoowaan moo tey waaw di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu baax Seydi mi ngi waajal bu baax suñu rakk la di sant ñëpp di sant àdduna yëpp di nuyu sama Serigne bi sama xarit bi Serigne Cissé di nuyu di gërëm saa Touba di nuyuwaat Fadam sama xarit di feddaliwaat sama kóllëre ci moom mu nekk nit ku baax ku ma yéene bëgg ma di nuyu àdduna di nuyu sama yaay ak sama papa di ñaan yàlla mu defal ñu tawféex lafal ñu cat jàppale ñu musal ñu ci làmmiñ jéem a gën a dooleel ñu pour ñu gën a mën a yokk suñu mbaax ndax Sénégal boo fi nekkee da ngay jékki-jékki ñu la seytaane di la ruux ba ngay bëgg a wàññi sa mbaax Sëñ Cissé waaye dañuy ñaan yàlla suñu borom di ñu gën a yokk ñuy gën a dooleel suñu bopp di gën a yokk suñu mbaax. mën nañ la xaar ci gouvernement bu bees bi. comme nan. nga liggéey ak waa parce que fu ñu nga doon liggéey ak Lat Diop du ma ko yemaleeg doomu aadama ci àddina. kon tey bu la Diomaye woowoon wala premier ministre doole. Lat Diop bu demee ma dem bu demul dew ma man Lat Diop laa topp man du ma politique gëwuma politique man du ma politique je ne suis pas politique. li campagne bi di rëy rëy gisoo sama kanam ak kanamu Amadou Ba ñu taxaloo ànduma ak moom fenn dew ma Casamance dew ma Louga dew ma fenn Lat Diop laa jege moom moo jàpp sama loxo dugal ma ci politique ndax moom moo ma ji lu tax ma bëgg ko ci politique moo ma woon dëggu moo ma woon ngor moo ma woon tabe moo ma woon bëgg réewum moo ma woon bëgg Géejawaay. kon tey yaa ngi politique. Lat Diop moom laa la wax ma ne la moom moo ma ci dugal Lat Diop ci boppam moom laay topp fu muy dem laay dem fu mu demul dew ma bu toogee lekk cox ma lekk cox bu lekkee kaani ma lekk kaani man noonu laay doxee Lat Diop kese rek dong. Hello.
الشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لجميع المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وماتوا على ذلك. اللهم اجعل لهم مع رفقة النبيين والشهداء والصالحين أولئك رفيقا. اللهم صل على Mali jërëjëf kon balaa ko seet ak lim jëm si ñu waajur bi def yàlla na yàlla fay la kontaan amul sa fay yàlla na yàlla fay la jërëjëf Assane baal ñu wax baal nañ yàlla boole jéggal beneen beneen baal ñaax bu baax baal la ñëpp am jëf baal la ñaax waay yàlla boole baal yaa ngi fi loolu tamit yaa ngi fi loolu tamit ñëwee kontaan baal ñaax ñëpp jëf si dogal wala góor baal naa lay abero jëf Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.